asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci safar muy weeru digg gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma yéwénalal sama àddina ji nga xam ne ci laay dund yàlla nag ma yéwénalal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi allahuma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi xadiisu bis bi jëlef na ci jaabir ibnu abdullah yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonente bi salallahu alayhi wa sallama dikkaloon nañu gis waajoo xam ne dafa bàyyi kawaram mu tasaaroo maanaam toppatoowul kawaram peñewu ko diw ko mu wax moom yonente bi salallahu alayhi wa sallam ne xanaa kii amul lu mu mën a boolee kawaram gi defar ko ba mu maase xadis bi ahmad ak abu daawud nettal nañ ko an jaabir ibni abdillahi radiallahu anhuma annahu qaal ataana annabiyu salallahu alayhi wa sallam fa ra'a rajulan saa'ira ra'si fa qaal amaa yajidu hada maa yusakkinu bihi sha'ra rawahu ahmad wa abu daawud waxtu julli suba waxtum daan tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar 13h30 benn waxtu yu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar gee 20h23 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin